te lu nekk am na taxawaay bu mu taxaw boo xam ne lu diis fa yàlla la bu fekkee ne nit ci àgg na ci xam yàlla dëgg dana xam loola fu mu tegu dina ko ormal dama ko war a ormal ndax yàlla ci boppam dafa am ay feeñu maanaam ay manifestation feeñu yi muy feeñu ci lépp lu muy feeñu fu mu tollu jaam bi rek dana ko fa feeñu boo xam ne bu jaam ba xamul feeñu ga ak te lam ko feeñoo du ko jox xàqam du ko jox ormaam te lay manqué kon te jaam ba lay manqué te dana ko xañ loo xam ne bu fekkonte ne àgg na ca nit dëgg-dëgg àndaar dañ ko nattee loola dana ko jëfëd loolu tax na yàlla bëggul doomu aadama nag dara moom ko bëggul lu dul moom rek muy boromam kon li ñu fekk ci adduna na ko jox xàqam rek teg ko fa yàlla teg moo di sant nañ ko ñu ci jóge nii ñu ko yéwénal ngir war naal yàlla waaye buñ ci aj nit xolam buñ ci aj njëriñam buñ ci aj nit ak nit buñ ci aj daraam ba ci garab yi nga xam ne moom lay jëfandikoo mu di ko faj bu tawatee nga xam ne lii coobareel yàlla la àndal yàlla ci def sikkam bi moo tax waaye buñ ci aj nit ne lii moo koy wéral nga xam ne rek nag sabab la ndax suñu borom dafa am ci kiiraay yi ñu niiroo ba jaam ñu xamuñu ko kiiraay sabab mooy lépp lu bëgg a def am na lu koy waral am na noo koy defee lañ koy defee nag doomu aadama moom loola rek lay daal di gis ne moo waral lii ñu ci boo daggee bopp nit ki wala nga fetal ko wala nga cor ko jaasi mu dee boobu da ngay daal di ne li ko waral mooy gis bi ma ko jëf loolu sabab dong la mooy aada ji suñu borom gis leen ko doomu aadama ngir ñu mën a tëral sere ak ngir mën koo atte ëllëg waaye li nga xam ne moo am asar mooy jeexeeti kàttanu yàlla dong moom la Sëñ Tuubaa di wax ne wala nee na dara du jeexital amul dara lu am jeexital ci dara ci assurement nee na loolu mooy lii nga xam ne moom la ñu wóolu ne mooy li am amul dara loo xam ne mën na waral dara lu dul yàlla rek coobareem mooy li waral loolu nag xam ko ak mën ko du benn xam ko ci sa xel rek mën koo wax wala ñu wax la ko nga nangu ko bëpp lépp mu nekk ci sa xol nga xam ne lii dem moo mën a nekk ci sa xol sa xel mënu la xalaat leneen loolu mooy zëq bi nga xam ne da nga koo mës muy sa biir kooku mooy àgg ca marché ba ci kaw tere yàq boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku rey picc sa gën a tuut picc mi gën a tuut nga rey ko te fekk na bu aajowoo da nga ko rey rek ngir ko yomal xiyaam picc moom ci boppam dana yooxu fa baatam joti naan suñu borom jëmm jii de reyoon na ma te ba may rey kat benn xaral taxul maanaam benn aajo taxul lu dul so rek moo tax mu rey ma laaj ko nag ci lan la ma rey kon bi ma waxoon ne suñu borom nee na lu dara te war nañoo sàmmonteeg kattanam gi ndax lépp lu am dafa am anam gu mu ajoo ci yàlla ak anam gu mu ajoo ci jàkkaarloog doomu aadama kon bu ko doomu aadama di jëf daf ko war a jëf ànd ak warmaal yàlla ànd ak itam ak xam loolu yëpp bu amee ndax sabab yi nan la ñu tere a sant ñu jëfe ci ay sabab ndax yàlla bu mu sàkkee sabab yi te mën nañ sabab yi ñu yëpp bàyyi leen dal di wàcc bi rek ci ne yàlla mooy jëf kon bu ñu sàkku dara bu yàlla mën noonu am daanu am bu mën noonu lu ñàkk itam jëf bu ñu taxa ñu am kon yàlla bu ñu sàkkee sabab yi sant na jaam yi ñu jëfe sabab yi wax yoo xam ne lor ñëw na nit ci luy gën yàlla lu mu àgg ci boromam donte àggoon na ci ñu yëkkatul ko jeexee ci sabab yëpp ba mu xam ne dara di def dara lu dul yàlla it war na wattandiku dafa war a daw mooy yajibu alfiraaru min qadarin li axara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daraja yàqin moo ëpp na sax malaayika yi waaye sabab yooyu la daan jëfandikoo benn sàmm dafa mës a ñëw di ko ziar mu ngi waroon jëloon ba mu dikkee ñësal jëloon bi ci buntu kër yonent bi daal di koy wacc noonu rek waaxu di dugg ci kër gi yonent bi gis ko ne ko sa jëloon bi wacc nag mu ne ko dénk naa ko yàlla mu ne ko sama doom na nga tënk sa jëloon bi di dóor ba noppi te nga dénk ko yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na التوكل حالي والاكتساب سنتي فمن ضعف عن حالي فلا يضعف عن سنتي nee na wàkkilu ci yàlla mooy sama sunna bàyyi yàlla léppam ba Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne yonent la doon na ci Muhammad ci martaba boobu lu tax bañ ko defee ca mbaq ga sànni ko ci kàmbu safara goo xam ne taal nañ ko ba lépp lu naaw diggante nag asamaan daanu ko ngir tàng ñu sànni ko ca mbaq ga muy xalambaay wuti kàmbu safara ga malaayika yi daw wuti ko ngir bëgg koo dimbali mu ne leen
yàlla leen yebal wala lu ngeen bëgg a def ñu ne ko ñun de safara yi ñu la sànni mooy li ñu tiis mu ne leen amu soxla ci yéen dellu leen gannaaw daal leen di demat ñu dellu dinaa Jibril ñëw dogale ko ne ko tee nga ñaan boog sa borom ndax mu seral safara wi mu ne ko suñu borom mu ngi may gis te xam na sama mbir xam googu mu xam sama mbir doy na ma kon ëppale naa sama bopp di ko ñaan ngir mu dina fegal genn lor wala ma dina ñoddi lenn njëriñ wakkilu googu Ibrahima wakkilu ci yàlla mooy lu mu donn ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ko gën a wakkilu fuuf ci yàlla waaye teewul mu jëfe sabab yi ndax nee na kon wakkilu ci yàlla mooy sama mbir noonu la ma yàlla bindee waaye walit ci saabu sunnati fàggu nag maanaam sàkku sabab yi mooy sama yoon yi ma tëral ngir wan ko jaam ñi ngir ñu war cee jaar kon képp koo xam ne sa kàttan ak bunti melowoo sama melo woowu ci ma doyloo yàlla ci nit bul sàggan nit kon ba sama sunnati saxaaba yi dañu doon tukki jëm ci ñu wax Basra ci Iraq buñ demee ba gis ko dégg ñu ne mbas am na fi mbas ci sunna si doomu aadama yi dana wàlle dañ ko defee ñu ne ah gannaaw mbas am na fi ñu ne wañu ko buñ ko dugg ñu ne ah déet dañuy daw dogalu yàlla nañ dem waay ñu ne leen déet ñun daal yàlla nee na wala tulqu bi aydikum ila tahlukati bu leen alak seen bopp ci seeni loxo maanaam bu leen jëfandikoo lu leen di alak ci seen jëf kon bu ñu mën a dem bu ñu warantee bi ñu jëli Seydina Omar moo nekkoon xalifa amirul mu'minin bu ñu ko laajee ñun day danoo werante woon ndax Basra mbas fa nekk ñu ne nañ dem ndax yàlla noppi na ñu ne nana wañu ko ndax yàlla tere nañu jëme suñu bopp ci lu ñuy alak mooy moom bu leen dem ñu ne ah waaw dañuy daw dogalu yàlla mu ne waaw ngir da ngeen daw dogalu yàlla daanu ci beneen dogalu yàlla kon lépp lu la arrivé rek dogalu bi yàlla boo dawee fii jëm ci leneen la nga jëmit dogalu bi yàlla la fuqaha yi dañoo waral ne waajib na ci doomu aadama waxtu woo xamee ne dem na ba nga xam ne jib na dee te geneen dee ngi ci yaxam goo xam ne ca lay gën a yéexe nga xam ne bu ko demee dundam dana yokk ni te lu nit ci bu demoon ca dund gële rek war na ci moom waajib la mu jóge ci dee bi dem ca geneen dee loolu mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñu yàlla tëralee adduna ñu fekk ko ci di sàkku sabab yi waaye ci suñu biir mbir ñu wóoru ne yàlla dong nu mën a lor moom dong nu mën a jëriñ loolu mooy xaalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wakkilu nga jëfe ko nga amee ko ba noppi di sabab lu ci ñu sabab loo woon ci adduna sant jaam ñi ñu sabab lu kon noonu Ibrahima defoon nga xam ne yonent yëpp bu ñu nekkoon place am noonu la ñuy def ci Muhammad lañ ko donne te teewul Muhammad jàngal muy sabab lu ndax sabab lu mooy sunnaam li tax nag yonent bi ne laa adwa dafa bëgg a jàngal tawhid mu ne wàlle amul loolu bu ñu ko seetee day daal di doy waar loolu ci ñu Sidna Omar waxe woon ne da ngeen di dawal ci bii dogal ngir dem ci beneen dogal maanaam bu leen jëm ci dëkk bi nga xam ne tawat feebar bi wàllee nga fa ngeen daw ci jëm ci beneen dogal ba ngeen xamul lu mu doon xamu leen mucc lay doon xamu leen gënoon ak dee lay doon waaye war na leen te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wàlle amul maanaam tawat du wàlle amul loolu mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waxee woon ne dafay jàngal saxaaba yi tàmbaleen leen ci baa mooy ba nga xam ne tàmbali nañu tuub mu di leen jàngal ba ñu xam yàlla mu di leen jàngal ba nga xam ne àgg nañ ci seen dayot la leen yàlla may ci xam ñu àgg ci nga xam ne mënatuñ koo weesu ak ci ngëm bu ñu tolloo ci mu di leen wax ne leen laa adwa wàlle amul xamal na leen ne dafa am rek aada ji yàlla jëf leen ko jaam ñi ci kaw suuf mooy li ñu tuddee jëpsoom microbe mooy jiwu mbas mooy tawat ji wàlle jiwu mooy li nga xam ne mooy nekk ci béréb sax sax kon microbe boobu nga xam ne mooy dugg ci yaram sax sa meññ ba indi tawat ji mooy jiwu yooyu nag nga xam ne day toxoo ci jëmm dem ci jëriñ jëmm ñu tuddee ko wàlle sallallahu alayhi wa sallam ne wàlle amul lan mooy maanaam wàlle amul mooy wàlle dana am ci saay waaye ci coobaral yàlla dong la aju kon jaam ñi ñaari taxawaay lañ am ki nga xam ne dem na ba gisatu sabab yi dootu wattandiku dara waaye ki nga xam ne feeg mi ngi gis sabab yi
waxtu woo xam ne bëgg naa bàyyi wattandiku yàlla dana ko nattu te kon la mu doon ragal dana ko dal kon dafa war a toll jaar fa mu yem fa mu toll mu taxaw taxawaay ba nga xam ne moo yàlla ci moom ba mu fay weesu naka noonu lan daan xamale ne saahir dafa am baatin am xam ne baatin benn bis mu ne dafa amoon benn jaam boo xam ne dafa toppoon ci aw nag fëf ko fëf nag bi ba mu diis mu war ko ci biir banu Israël la woon moo demee ba mu yàgg nag yi ne ko man kat waaye bind ñu ne mbir mii ñu dima fëf dima war dañ maa bind ngir may bay wala ñu dima rey wala may jur wala may nàmpal waaye bind ñu ne woon ngir dima war am ci saxaaba yi ñu bari ñu fa nekkoon ñu ne yaa subhanallahi baqaratun takallamat subhanallahi nag ñuy wax mu ne amantu bi zalika ana wa abubakar wa umar man de gëm naa ko man ak abubakar ak umar gëm nañ loolu moom ak abubakar ak umar dem nañ ba xam ne secret dafa am ñaar nit mën nañoo ànd ci baaxu na wax kenn ci dégg luñ wax xam luñ wax xam na mu waxee itam kenn ku du ci xam dara du dégg dara boo ko ne bàyyi mu wax na daf koy yedd du ci gëm dara ndax ci moom bàyyi mu waru la mën a wax mënu la wax ki nga xam ne dana dégg wax ji bàyyi mu wax xam ko yàlla xamal ko ko du am sañ-sañu ne ko kay wax na nangam la wax bu ko mën a expliqué nan la nag yi mën a waxe waaye jàng nañ ci alquran wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum amul lenn lu yàlla bind lu mu doon mu ngi sàbbaal yàlla waaye yéen a dul dégg sàbba gi waaye mu ngi sàbbaal yàlla ba tey ahlul basira yi daañu dégg ñu tabax yi di sàbbaa dégg ñu siis yi ñu toog di sàbbaa dégg ñu saas yi ñu teg di sàbbaa sàbbaa googu dañ koy dégg ak seeni nopp na mu yolle waaye jooju nga xam ne ci banu Israël la bokk mu gis googu ba sama borom war koo jàjj wax loo nag bi mu ne ko bind ñu ne woon ngir lii nga xam ne ci sama àdd tegginam ak sàmmonteeg xaq la suñ borom dogal war ci moom war boo xam ne waruñu ko te xamul la mu xam suñ borom def nag wa jàjj ko ci salaam bu ñu dégg di warante mukk ne nag mën naa wax ndax li suñ borom wax loo